niñ ko waxé rek spectacle Jah Milk télé 14 wa ñu gis ku li rek man téw fi kén ngi ni ndanal lord ñi ngi lay nuyu lord rasta yeah lord rasta moy sama tour man may dëkk morlandout wa di sama ciosan sama lepp wa machallah tay ji ni Jah Milk mo woté fo ñu téwal ko Jah Milk sama mag la sama grand frère sama grand frère sama max ok wow bu se drop ci lepp Jah Milk dafa namp mu jox ma man mo top ci mom kon tay ji ni man Jah Milk awma fayam awma leppam mu yar ma tete ma tek ma ci yoon bu baax tay ji ni xam nga suma deme ba dugg ci live musical ni Jah Milk mo tax man ma dugg ci man koy jaajeufal machallah kon la ding lay jaajeufal baax baax te le événement bi voilà xamna dinañ la set ci sali ñu gëna yaatal ci affaire yi quoi waaw inshallah inshallah man may sali may sali sali may fay nek di représente bép dom morlan bép artiste morlan ma fay représente bép dom morlan aussi tam di fa dundé reggae musique love peace peace and harmony jaajeufal wow. Ok one love.